asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu ci kàddu yi nga xam ne dégg nañu ko suñu benn mbokk waxtaane ko ci benn ci réseaux sociaux yi. mu doon waxtaane mbirum Adji Sarr ak mbirum Mamour Diallo ak ñeneen ñi nga xam ni ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñoo nekk ci coow loolu. mu am na kàddu yu mu yëkkati te ma jàpp ne kàddu yi mënees na ko faram-fàcce. mën na maa juum man waaye moom li nga xam ni moom moo sabab ma ciy wax mooy dama jàpp ne dafa juum moom. am ci yoo xam ne nag dafa concerné réew mi am yu concerné diine ji kon lu ca nekk rek man moomu ma ci sama bopp. dama ko dégg mu ne mën ngaa gëm yàlla akub yonentam ba pare nekk nit ku bon. baatu nit ku bon moom àndul ak gëm yàlla ak gëm yonent bi moom. kon lu ngëm di jëriñ ngëm kay technique ci yoon wu jub lay jëriñ baaxal ko sellal ko yëkkati ko. xanaa kay nga mën a wax sax ni nit ki mën na gëm yàlla gëm yonent bi am càgganteeg doomu aadama manqueeg doomu aadama. surtout bu fekkee ne xëy na yar ba baaxul parcours ba baaxul mën na wone ay manqué waaye àgg ba ci bon nag kooku moom mënul ànd ak gëm yàlla gëm yonent bi c'est incompatible ñaar yooyu ànduñu. dégg naa ko it mu ni na Adji Sarr arrêté moom ça veut dire quoi lan lay tekki. procédure bi moom fi mu ne dafa enclenché ba pare procédure boobu procédure judiciaire mbirum Adji Sarr mi ngi fi tàmbali nañ ko ba noppi te en principe fi mu ne nii dara dépendretul ci Adji Sarr gëwuma loolu man. kon Adji Sarr na arrêté moom wax bu yàqu la te it Adji Sarr ñemewul moom taxawati fenn naan na fi histoire bi yem histoire boo xam ne bii ci moom la sooke woo ba li ci xew-xew ci ba pare mu taxawaat naan na fi yem wala jéggale naa déedéet day yomb moom itam. su fekkee dafa jàpp ne dañ koo tooñ dafa jàpp ne am na dëgg na dem ba ci cët la. li nga waroon a wax kay mooy na justice def liggéeyam te def ko defin wu rafet ndax yaakaar naa ne ki Adji Sarr jànkaar lool moom wóolu na boppam ndax dégg ngeen ko bërki démb li mu wax. dégg naa ko it mu am yu mu tudd Mamour Diallo foofat waxu fa lu leer ndax procureur na ma jël si dig na ma jël si gendarmerie na ma jël si. su fekkee ne danga am loo xam li ñu jëkk a wax mooy noo def ba xam ko lan nga xam ci mbir mi fan nga jaar ba xam ko. bu dee Adji Sarr ko wax yaakaar naa ne Adji Sarr waxula lu mu waxul gendarmerie waxula lu mu waxul procureur waxula lu mu waxul juge kon li nga xam amul njëriñ. te su fekkee ne nit ki dafay citoyen bu baax ne nga xamoon nga ko ca dès le début dinañ ci ñëw ci kanam loolu kay waruloo woon a xaar ba fukki nit ak ñeent di dee ngay soog a taxaw fii di wax naan li ma ca xam wala naan na ma procureur woo wala naan procureur dig na ma woo déedéet yow en tant que citoyen yaa waroon na sol sa dàll. loolu nga xam ni nga jàpp ne war naa mën a leeral mbir mi di ay preuve baatu preuve it nga wax danga ko waroon a yóbbu jox ko procureur ak ña ko war a jot ñëpp mbir moomu ñu mën caa teg seen tànk lijjanti lii mu leer féete boor. maanaam ay waxi suuf ak ay allusion ki sous-entendu loolu kat moom amul importance. li am importance daal mooy na dëgg gi feeñ lépp luñ ci xaar daal weesuwul loolu. nee nga mbir mi niñ ko tëggee commencement ba fin dara ump la ci te yow ay preuve nga yor
kon ma répété waat wax ji ma waxoon sànq, fan nga jële say preuve, fan nga jële say preuve? dégg nañ la ngay def lu nuroog ay menaces voilées. bëgguma ci camp Mamour Diallo dara, bëgguma ci camp Adji Sarr dara, bëgguma ci ñoom ñu am ay problème, déedéet. ndax Sénégal ñoo ko bokk, moo tax nga ne bëgguloo ñu am ay problème. nga ne ñu baaloonte ci biir, ci sunu biir, ñaar du xam, ñett du xam, ñeent du xam. loolu mooy lan? loolu lan lay tekki? kon mooy théâtre daal. et la vérité dans tout cela, dëgg gi nag fu ngeen koy def? ballonte ci seen biir, ñan ak ñanay ballonte. kon daal mbir mi da nga ne nañu ko nës-nësal, nañ ko nës-nësal. ñi ci dee nag ñoom, seen famille nag ñoom, nga yaakaar ne loolu nga wax chaque année ñu ñaanal leen mooy régler problème bi? déedéet. dégg naa la it nga ni am na ñu fi suul te defuñu autopsie, am na ñu fi rey te defuñu enquête. yaakaar naa ne ñi tax ngay wax jooju ñoom danañ ci wax, ñoom danañ la tontu ci loolu, yaakaar naa. waaye nag man réew mi man ba ci sama yaakaar jeexee dafa bari yàgg de. man sama yaakaar ba mu jeexee ci réew mi ci anam yu bari dafa yàgg. kon yaakaar naa ne wax jooju nga wax, su fekkoon ne ci réew mu normal nga ko wax, ne dañoo suul te defuñu autopsie, dañoo rey ay nit te defuñu enquête, yaakaar naa ne daañ la woo kon yow itam. nee nga ay conflit lu mu rëy ci benn taabal lañ koy mujjë. déedéet, conflit la ñu wax. waxuñu nës-nësal, waxuñu à l'amiable. man je ne crois pas à la paix des braves, ci lu àndul ak leer lëndëm. déedéet, day yomb trop. nee na nga toog ñu delloo doomu jàmbur, delloo nañ toog rek acca delloo kan mooy toog? kan ak kan nga wax? kan ak kan? parce que yaa ngi ciy joxar bi Mamour Diallo nangam. waaw kan ak kan ñoo war a toog? bu ngeen toogee lan ngeen di wax pour delloo doomu jàmbur? lan? jarul nag ngay joxe sa bopp àddiyee sëriñ bi. sa bakkan boobu daal yaakaar naa ne am nañu ko soxla. say doom ak say soxna ak say mbokk ak say jege ñaale. bu ko joxe àddiyee téye ko bu baax a baax, fexe rek ba lii nga ci xam, su fekkee ne am na, nga fexe ba loola nga joxe ko ñu xam mu leer. nee nga ndey Mamour Diallo mooy ndey mbilli ji. nee nga ñëw ñu régler ko ci suñu biir, bàyyi ko mu sedd. lan mooy sedd? man daal wax yi nga wax moom sëriñ bi dara leeru ci sama bopp. xaw ma nag nu muy def ak citoyen yi nga xam ne ñoo koy dégg, parce que ay nës-nësal ak ay bàyyi mu sedd ak nañ ko régler ci suñu bopp ak dégg nga suñu biir ak yooyu yépp daal taxul kenn jóg ci coow lii nga xam ne moo fi xew. soo nee nag li fi xewoon du fi xewati, yaa ngi dugg it ba tey foofu ci cadre boo xam ne bii moom du sa cadre, mooy cadre yu yàlla. li xew ëllëg yàlla rek moo ko xam. li am solo daal mooy nit ñi ñoom ñoo war a créer nag condition bu la xewoon du xewaat, parce que condition la xewoon bu xewaatee mën naa am mu xewaat wala lu ko yées xew. kon loolu ci nit ñi la dépendre. suñu borom tabaraka wa taala moom dafay buur boo xam ne bii day dogal ba nag ay doomu aadama ñooy créer conditions yi. su fekkee ne conditions yi am na, soo moytul lu ko yées dana amaat. kon bu ñu dugg ci dana am ak du am, déedéet. nañu dox rek te fexe ba doxal lu yoon, doxal lu jub, doxal lu leer, jaar ci yoon wi nga xam ne moo ñuy muccal, may nu jàmm. yow nag nee nga kilifa diine nga. kilifa diine nag ñaar lay soxlawoo, ñaar. ak kilifa diine gu mu mën a doon, ñaar yi su fekkee ne mënuloo ko nekk, jàppal ne lu ne nga ba mu des kilifa diine. da ngay jàngale, di jàngale, di yeete. da ngay nekk modèle. ñaar yooyu la, jàngale, yeete. ñi nga yor, ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu nekk ci say loxo, da nga leen di jàngal, di leen yee, di leen xamal seen wàllu àddina, di leen xamal seen wàllu àllaaxira. kooku mooy benn. deuxièmement, da ngay nekk modèle. modèle mooy sa jëmm dafa am lu mu war a refléter. au moins bu fekkee ne nekkuloo sax ab jàngalekat, nga nekk modèle. modèle boobu nag dafa am yu mu laaj, yu zahir, yoo xam ni ci la nit ki di sukkandiku xool xam ne kii lii la ñuy roy ci moom. waaye yow ku toll na yow di kilifa diine, nga taxaw ne su Macky Sall bëggoon nga dee, su bëggoon nga dund. ndax nee nga
su ko neexee mu yónnee ay nit ñu tamponné la nga dee, su ko neexee mu yabal ay nit ñu rey la, bu ko neexee mu yabal ay agresseur ñu jam la. Subhanallah, subhanallah. Je suis vraiment désolé. Hadis boobu nga aaya boobu nga indi innal muluka idha daxalu xaryatan moom c'est pas dans son contexte, ñëwul ci contexte am. ci ban réew la ñu nekk, ci ban réew la ñu nekk? yow daraja ji nga xam ni moom nga jox Namrud, Macky Sall mooy darajay Namrud. alam tara ila allazi xaaja ibrahima fi rabbihi an ataahu llahu almulka iz qaala ibrahimu rabbi allazi yuxyi wa yumit qaala ana uxyi wa umit. daraja jooju nga jox Macky Sall mooy damay rey damay dekkal. loolu nag bu ñu ko déggee mu méngoog suñu jamono ji mooy banditisme d'État. mooy Macky Sall agresseur la, moom ay agresseur am la yor, ku ko neex mu yabal la ko, ñu rey la wala ñu fital la wala ñu jam la paaka. loolu nga wax ci sa gémmiñ, loolu nga wax. te nag mbokk mi, kilifa diine, nit ordinaire dong laa wax, doomu aadama dong war na jël mbiram def ci yàlla. wóolu yàlla doyloo ko, dëgërloo ko. loolu moo war a doon nit ordinaire, waxuma laak nag nitu diine li mu waroon a jàngale du bu la neexee nga rey ma, bu la neexee nga bàyyi ma dund. déedéet, li nga waroon a jàngale mooy lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil muminun. loolu nga waroon a jàngale. li nga waroon a jàngale mooy alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakil fanqalabu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu. loolu nga waroon a jàngale. loolu nga waroon a jàngale, waaye waruloo woon a jàngale bu la neexee nga rey ma, bu la neexee nga dundal ma. la nga waroon a jàngale mooy wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban muajjala. loolu nga waroon a jàngale, waaye waruloo woon a jàngale ni bu ko neexee mu rey la, bu ko neexee mu dundal la. kon yow lan ngay représenté? kon mooy moom daal dafa nekk cim réewam, ku ko neex mu rey, ku ko neex mu faat, te yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ni bu ko neexee mu boole la ci ñooñu. kon yow ñi nga jiital ndax seen xel war naa dal ci yow? ndax ñi nga jiital, ñi nga xam ni yow yaa nekk seen kanam, ñoom ñu war laa def ndëgërlaay, war laa def wéeruwaay, war laa defub yaakaar su seen xel di jàq, ñooñu kon fan lañ la war a féete léegi? bu ko defee bokk yi ñu yemale kàddu yi foofu ba beneen yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.